xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD dañu ñëw ci mbirum Azoura Fall ginnaaw bi nga xamee ni ab vidéo la defoon di ci yëkkati ay saaga yu ñaaw lool di ko teg ci kaw ki fi nekkoon jiitu réew bu Sénégal di Macky Sall loolu yi waral moom Azoura Fall tey jii ñu daal di koy wóolu ca cybersécurité ay nit yu bari nag demoon fa yu bokk Pastef doon wane seenu jàppale ci ki nga xam ne moo di Azoura Fall. ci loolu yi vidéo bi nag ñenn ci waa Pastef di wax ni toll na ci juróom-ñeenti weer ginnaaw wax googee ñuy wax ne vidéo bi toll na ci juróom-ñeenti weer bi ko Azoura Fall defee ak léegi loolu yi nag daal avocat am di Maître Fall Maître Tall daan nay wax nag daal mbir moomee mën nañ ko cee topp mbir mii di mbirum Azoura Fall ginnaaw bi nga xamee ñu ngi koy topp ci mbirum injure muy ay saaga jëmale ko ci ki nga xam ni moo di l'ancien président de la république Macky Sall moom Azoura Fall mi nag daal ginnaaw ba nag muy diviser li nga xam ne moo di opinion publique bi maanaam daal kon opinion publique bi ñu ngi ciy am ay gisin yu wuute lool. avocat de la défense bi di Maître Abdoulaye Tall nekk ab député moom mi daan nay wax nag ci préoccupation yi nga xam ne daan na koy am ci mbirum délai de poursuite boobee nag daal di wax ni bu dee délai bi daal dafay toll rek ci li nga xam ne kon moo di ñetti weer te comme vidéo boobee daal ñi ngi wax ni kon mën na juróom-ñeenti weer kon teewul mën nañ cee topp ki nga xam ne moo di Azoura Fall kon daal moom mi daal di xamle mu ni nag bu dee prescription bi nag daal dafa nekk rek loo xam ne nag du nekk lu acté le procureur ñetti at rek la am nag ngir daal di topp ki nga xam ne moo di boobu la vidéo nag bi ñu wax nag dafa desee lu toll ci li nga xam ne moo di 9 mois loolu kon moom la daal di wax moom mi nga xam ne nag moo di ab avocat moom mi daal ñi nga xam ne nag daal ba tey ci vidéo boobee neen nag wax na ko ne ko ku ñuy wax Maître Moussa Diop di ab avocat moom mi moo ko daal di publier moom Maître Tall nag daal di avocat am mi ngi wax nag daal loi dafa tere ku yëkkati kàddu yu mel noonu yi waaye tamit daal nee na dafay tere koo xam ne nag moom moo diviser yooyu les vidéos kon nag daal loolu yi moo tax mu ni Maître Moussa Diop mi daal dañ ko war a convoquer ci boobu leen mbir ba tey nag ci ñu bari ñoo xam ne nag ñi ngi jàppale ki nga xam ne moo di Azoura Fall ñoom ñi nag daal jàpp na ne kon vidéo bi nag daal jamono ji ñoom dañoo jàpp ne Azoura Fall kenn waru ko ci tëj wala kenn waru ko ci woo am sax ku taxaw bay wax ne daal vidéo bi mi ngi daté depuis 2021 ci loolu yi ñu daal di gis ki nga xam ne moo di Diop Taïf dëkk ca Taïf nekk ab patriote moom mii mooy coordonnateur bu Pastef ca Taïf moom Diop Taïf daal mi nga xam ne na ni kon ñoom ñi daan nay génnee ay preuve ci ay documents yoo xam daan na koy yor wane nag daal dañuy porte plainte wala porté nañ plainte ki nga xam ne moo di Maître Moussa Diop ngir vidéo yi nga xam ne daal daf ko diviser muy ay vidéo yi Azoura Fall te amu ci benn ndigal ndax ñoom ñi daal nee nañ moom moo génnee boobu la vidéo bi tax ñu daal di jàpp Azoura Fall ba tey ñu bari daan nañ fay dem ku ci mel ni yaay Fatima moom mi tey ji ma nga woon ci cybercriminalité daan na yëkkati ay kàddu wane jàppalem ci ki nga xam ni moo di Azoura Fall ki nga xam ne nag moo di Ndiaye Touba moom tamit ma nga fa woon yëkkati ay kàddu dem daal bay wax ni sax ñi ngi rafetlu yooyu lay saaga moom mii kon wane na ak jàppalem bu baax a baax kon ki nga xam ne moo di Azoura Fall ak yeneen patriote yu bëree bëri yoo xam ne tey ji Azoura ñu bëri ñoo ko gunge tey ginnaaw bi nga xam ne ni demoon na ca Paoskoto ga nga xam ne fa la nekkoon depuis mbir mi xew ñu ko doon wër mu xam ne rek dafa demoon ngir tàggu yaayam waaye wax ko tamit jamono ji li nga xam ne moom lay dund waaye ba tey nag moom mi nga xam moo di Azoura Fall ay jegeñaaleem wala ay avocat am daan nay xam leen nag daal moom mi dafa am jafe-jafe ci wàllum wér-gi-yaram depuis Macky Sall daal di koy jàppoon ak léegi mooy xam muy ci côté xel wala sax ci côté li nga xam ne rek moo di yaramam maanaam physique am moom mi Azoura Fall kon dafa am li nga xam ni moo di ay jafe-jafe loolu kon daal daan nañ koy xamle ci mbirum Azoura Fall waaye ci mbirum Azoura Fall boobu ba tey ci la ñuy des keneen ki ci teg loxo du kenn ku dul Kayre moom mii daal di ab patriote bu bokk Pastef dëkk ca Maris moom mii daal nañ koy teg loxo ginnaaw bi nga xamee ni moom Kayre mii daal dafa def ab live di wax ne nag daal Azoura Fall bu dee lim saaga Macky Sall moo tax ñuy wax lu ni mel daal di jaar fu gën a ñaaw moom mi tamit daal di saaga Macky Sall moom mii di Kayre moom mi tamit kon daal nañ koy teg loxo moom ak Azoura Fall ñoom ñaar ñi la ñu tegandoo loxo tey ji ñu leen di diglu ci cybersécurité ki nekkoon ministre délégué chargé de budget moom mii nag daal na nekk ci viseur yu justice ci ab montant bu toll ci 10 milliards de francs CFA 10 milliards yu teg 500 millions de francs CFA loolu nag daal nekk ci mbirum dépôt à terme maanaam date loolu nag daal moom mii nga xam ni mooy Birima Mangara nekk honorable député moom mii kon daal ñu ngi koy tudd ci boobule mbir ginnaaw bi nga xamee nag ñu ngi am reddition des comptes ba woo ci ay mbir yu bëree bëri kon moom mii nga xam ne nag daal moo di Birima Mangara ñu ngi koy tudd ci mbirum 10 milliards 500 mille de francs CFA kon ba tey dañuy ñëwaat ci mbirum Azoura Fall ni ma ko waxee tànk avocat am di Maître Tall ginnaaw bi mu génnee ci cybercriminalité moom Abdoulaye Tall nekk avocat bu Azoura Fall daan nay def nag daal daan nay def ay révélation ci wér-gu-yaramu Azoura Fall
neen nag daal Azoura Fall dafa feebar neen nag daal moom mii àndul rek ak li nga xam moo di xelam yépp waaye tamit wàllum physique am na ay problème ginnaaw bi nga xamee daan nañ koy tegoon loxo ba tey wér-gi-yaramam dafa rek daal xaw a am rek nu mu mel loolu kon daal mu daal di xam ne dafa am ay problème d'articulation ak problème des foies et des poumons loolu kon la daal di xamle moom robe noire bi daal kon mi ngi xamle ni Azoura Fall dafa nekk ci ay jafe-jafe ci wàllum wér-gi-yaramam loolu le maître Abdoulaye Tall kon daal di xamle ginnaaw bi nga xamee ni dañ nañuy woo Azoura Fall ba tey ñu bari kon nekkoon ca buntu cybersécurité comme ni ma ko waxee woon ñoom ñi ñëpp daan nañu yëkkati kàddu yu ni mel li xam leen daal kon Azoura Fall dafa am problème ci wàllum wér-gu-yaramam te loolu kenn teg ko ku dul Macky Sall ndax tëj goo xam tëjoon na ko Mansour Faye daal dinay défier régime bu fi nekk daal di wax ne nag ñoom ñi dañu daal di rek échoué maanaam daal dinañ échoué duñu am rek ndam ci mission bi nga xam daan nañ koy am moom mi nekkoon ministre du développement communautaire et de l'équité sociale territoriale Mansour Faye daan nay déclaré ni les tenants actuels du pouvoir ñoom ñi daal dañu rek daal di échoué loolu kon daal di xam ne mu ni ils font lamentablement échouer et ils ne pourront jamais ébranler ni la famille biologique de Macky Sall ni sa famille politique tranche Mansour Faye dans les colonnes de l'Observateur waaye ba tey moom Mansour Faye mi daan nay wax ci beneen mbir daan nay wax ci woo gi nga xam ne ñu ngi ko koy woo ak daal mbiram yi neen nag daal du joxe benn caution d'accord sax ci caution yi nga xam ni ñu ngi koy joxe ak yooyu moom Hadji Mansour Faye mii daal di xam leen nag wër gi ñuy wër Amadou Sall ak di ko convoqué gi yëpp nag daal loolu yëpp du dara lu dul rek baayam lañu soxla muy Macky Sall waaye soxlawuñ benn yoon kon ki nga xam ne moo di Amadou Sall loolu la Mansour Faye daal di xamle moom mii nga xam ne nag nekkoon na ministre waaye tamit nekk goro ci ki jiiti woon réewum Sénégal daan nay xamle ni kon Macky Sall lañ soxla waaye soxlawuñ Amadou Sall. Hôpital Roi Baudouin, l'ancien directeur arrêté son assistance en fuite au Canada. ci hôpital Roi Baudouin kon ancien directeur bi daan nañ koy teg loxo assistantam daw na ma nga ca Canada docteur Cheikh Mbaye Seck la wuyoo nekk ancien directeur de l'hôpital Roi Baudouin di Guédiawaye daan nañ koy teg loxo ngir escroquerie faux usage des faux et détournement des deniers publics observateur daal moom mi nga xam ne nag daal mbir mi ngi xew ci ab contrat de restauration boo xam ne nag dañ ko sous-traité woon ci jamono ji nga xam ne nag mooy weeru koor wi ñu mujj génn mu nekk ab restauratrice censée recevoir 3,5 millions de francs CFA yoo xam nag ba tey jotu ko benn yoon loolu yi kon daal moo tax ñu daal di jàpp ki nga xam ne kon moo di directeur ba Waly Diouf Bodian on a conquis le pouvoir dans la radicalité il faut gérer dans la radicalité nee na ci radicalité lañ jotee pouvoir bi te ci lañ ko war a gérer moom directeur bu port autonome de Dakar Waly Diouf Bodian ab discours la def daal boo xam ne amul benn détour muy woote gouvernement bi ci nag daal ñu daal di assumer li nga xam ne nag mooy seen responsabilité moom patron bu port bi port de Dakar bokk na nag ci ñi nga xam ne nag daal ñoo gën a virulent ci régime bi fi nekk en place moom mi daal nee na dañoo jël régime bi wala pouvoir bi ci radicalité dañ ko war a gérer kon ci radicalité loolu di daal di annoncé ci jamono ji nga xamee nag daal moom mi doon na jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi moom Waly Diouf Bodian loolu laa di xamle daal lay addu ci mbirum Azoura Fall mi moom mi nga xam ni moo di directeur port autonome du Dakar di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun chaîne bii di Buzz 221 HD di sàkku ngeen abonné suñu chaîne activé cloche de notification bi pour bañ a rater suñu yeneen i vidéo jërë ngeen jëf.